salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di am mbégte bu baax tey ñu ñëw ak yéen ci benn supp nag buñ ko waxee mooy loo xamante ni si boo ko dajalee togg ko di ko jëfandikoo dina am njariñ lu am solo lum la mën a jariñ tey nag ñu dikk ak jigéen ñi nga xamante ni si dañuy bëgg seeni ween am jëmm lool wala góor ñi nga xam ne ñu bëgg seen poitrine am jëmm lool rawatina jigéen ñi nag ñoom moom lii day lu am solo loo xamante ne si suñ ko jëfandikoo da nga gis say wen dina màgg bu baax a baax a baax a baax te du am benn effet secondaire te dana yokku sa wér te dana dundal sam xel te dina saafara lu bare ci sa yaram te jigéen moom ñu ci bari dañuy bëgg seeni ween am jëmm lool ndax daa bokk ci li nga xam day yokk seenu taar kon nag li ngay def mooy da ngay jël sa cin wut ñaari kaasi ndox def ko ci wut sungufus finigéré lu toll ci kaasu ataaya def ca sungufus garab gu ñuy wax dambal nga wut ca kuddu moom kuddu rek doy na kuddu yi ñuy lekkee def ca takku ngun wala naanaa ndëbb ko def ca kuddu abatu sawda ak kuddu sungufam maanaam abatu sawda bu ñu waxee kuddu abatu sawda mooy diw gi ak sungufu abatu sawda nga jël kuddu benn bu ne kuddu def ko ca daat koy jël teg ko ca taal ba lu mat fukki minute ak juróom nga teggi ko bàyyi ba mu sedd nga def ca kuddu lem ak ñaari doomi limon paccal ko ca lii ku koy naan kaasu ataaya suba ak ngoon su jeexee nga toggaat ko insha allah rabbi ku koy def say ween dina mel nu la neex ndax finigéré ak dambal ak xabatu sawda ak ngun na am ay ferñeent yu baax lool ci yëkkati ay ween limon nag ak lem moom it dafa am ay ferñeent yu am solo am ay njariñ yu bare ci yaramu doomu aadama moom en plus dana neexal supp bi dana tax nga mën koo jëfandikoo ñetteel ba tamit am na ay ferñeent ak njariñ yu bare te supp bi képp koo xam ne nga koy jëfandikoo du amul benn effet secondaire te day faj leneen ak leneen yu bare da koy saafara ci yaramu doomu aadama te dana gën a jëmmal ay weenam rafetal ko lool taaral ko ba mel na ko neex nga boole ci nag saa booy tëdd nga wut pataas xolle ko ba mu set dëbb ko ba mu nooy booy tëdd nga di ko diw ci ween yi day tax muy yokk lool di màgg ki nga xam ne day def entraînement di def ay mouvement ngir ay weenam am jëmm yu mel noonu wala góor ñi tamit astuce boobu mën nañ koo jël wut pataas xolle ko ba mu set dëbb ko ba mu nooy bu ñuy tëdd di ko diw ci seen ween tamit dana ko gën a dundal gën ko yokk lii nag ku koy jëfandikoo dana tax say ween gën a am jëmm kon nag waaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin tey loolu mooy seenu laabiri di wax ne képp koo xam ne si ni am nga yitte joo xam ne da ngaa bëgg ku la ko seetal ci wàllu baatin ila nga am mbir yoo xam ne da ngaa bëgg ku la ci ñaanal yàlla wala lépp lu mën a doon rek wala lépp loo xam ne da laa jaaxal ci sa wàllu wér-gu-yaram nga bëgg ci ay solution wala nga bëgg ku la ci taxaw ci wàllu wér-gu-yaram incha allah rabbi soo nu contacté ci suñuy numéro incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam danañ ci def taxawaay bu am solo incha allah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.